أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله ورضي الله عن صاحب فوضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki majmua ahlil huda ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk beneen yoon ci turam ak ci jëmmam di koy ziyaara di ko laaj jàmmam ak jàmm yaramam di teg ci nuyoo bi ci loxo sëriñ bi Cheikh Mamadou Lamine ñaanal ko yàlla wér ak yàlla nangu ay ñaanam matal mboolem ay mébétam ak càkkutéefam ci njaboot gi te njaboot gi mooy ñëpp ak taalibe yi buñ ko joxee ma joxal ñu ko képp ku nekk ci groupe bi ak képp koo xam ne taalibe nga faslun arisala assalisa min al wasaaya lettre ñett ci dénkaane yi bàyyi na bismillahi rahmaani rahim doy na waar al muntaqimi al aziz al jabbaari al mutakabbir wasalaamaani ala rasuli sayidi al abdil qail يا فاطمة بنت محمد لا أغني عنك من الله شيئا أما بعد أحمده بما يليق ويصل سلامي إلى ولدنا أحمد جام ومالك سو وإلى كل من يقف عليه بمن يدعي انتساب إلينا باينه mi ngi commencé waxam ci turu yàlla rahmaani rahim waaye nag moo indi ay tur yoo xam ne boo ko déglee rek dafa raglu al muntaqim ki nga xam ne mooy aji fayu ci bépp tooñkat al aziz ki nga xam ne mooy aji tedd al jabbaari ki nga xam ne mooy aji mbëru ji al mutakabbir ki nga xam ne mooy aji rëy lu jékku rëy ki parce que yàlla rek nag moo yeeyoo rëy waaye de moo yeeyoo rëylu moo tax képp koo xam ne yow doomu aadama nga rek Ibrahima Diouf waxoon na ne jëmmi sobe mujj ga di medd borom wër te rëylu ragal leen bur yàlla gëm leen Seydi Barham jëmmi sobe mujj ga di medd borom wër te rëylu ragal leen bur yàlla gëm leen Seydi Barham kon képp koo xam ne yaa ngi ne ko doomu aadama rek rëylu waru la soo xoolee ne wallaay jëmmi sobe nga muy toqantale man yi waaye boo xoolee ne tamit medd ngay mujjee nekk ñu sulla ci bàmmeel ñu dem ba mu fanax defe yax kon waroo rëylu kon yàlla moom mooy kee yow rëy moom moo war a rëy yii nag soo ko dégloo nga xam ne dafa mel ni mbiru xeex la wala xuppe wala yeneen yu mënta mel waaye tur yii ñi indi rek war na nekk ishaare di junj bu mat ci képp koo xam ne yaa ngi déglu nga war a xam ne li ci topp wax la joo xam ne ak jàjji la wala ak xuppe la waaye tamit ak kenn ku nekk boo ko dégloo da ngay war a remettre sa bopp en cause maanaam kenn ku nekk ci ñun boo ko dégloo war nga xoolaat sa bopp ci sa doxalin ndax yaa nga ca la nga war a ne wala salaamaani mooy julleeg sëlmal comme ni ñuy wax nit ki naan abawayhi ñaari waajuram nit ku doo am ñaari baay comme niñ koy waxee waaye baay gi yaay dañ koy wax abawayhi ma ne ko salaamaani mooy wasalaatu wasalaamu dégg nga wax ji julleeg sëlmal ala rasuli yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidil abdil qaayil nga xam ne moom moo ne yow Fatima doomi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam munuma laa jëriñ ci yàlla dara maanaam nit ñi bu ñëwee ak seen i jëf yu baax comme nu ko bàyyi yàgg nettalee yow nga ñëw sukkandikoo ci lu dul maay doomi yonent bi kon maay doomi sëriñ bi doyut kon maay doomu buur bi doyut kon maay doomu président bi doyut waaw kanaa ci àddina rek ci zahir nii mën naa mel ni dara la te du dara waaw parce que àddina bi daanaka dara nekk fi luy jëriñ fa inna zal alam sufli la bàyyi waxoon turan maa fihi min nafain wala min dararin amul luy jëriñ amul luy lor bàyyi ko waxoon luqiyal mu assiri bi tarkil asari bàyyi dajeeg yàlla mi nga xam ne mooy aji bind mooy xaqu di dëgg luqiyal mu assiri dajeeg aji jeexital ji ki nga xam ne moo def bi tarkil asri mi ngi ci bàyyi mi ngi ci nga bàyyi jeexit yi maanaam buñ ne lu yëngu lu ne la ko yëngala ëpp doole
baare de la wax ne la pour nga dajeeg li yëngal ka yëngal lépp lu yëngu pour nga dajeeg moom da ngay bàyyi lépp la mu yëngal maanaam da ngay bàyyi mindee fi rek ci ba defe xulillaaha ga day ñëwaat yow neel yàlla rek yow nga bàyyi nit ñi ñeneen ñi yéeféer yi caaxaankat yi ci seen caaxaan ñi caaxaan yàlla nañ ci yàlla musal te boole ñi ca ña jub bàyyi mi ngi sant yàlla moomu nga xam ne moom mooy borom mindee fi bàyyi nag di wax ne gannaaw loolu sama nuyoo dina yegg ci yow Ahmad Thiam ak Malick Sow mooy ci sama doom la ba Ahmad Thiam ak Malick Sow doomi ruux la parce que ay taalibeem lañ di ay muqaddamam waaye nag mi ngi nuyoo bi tam mi ngi dem ci képp koo xam ne yaa ngi déglu lettre bi ci képp koo xam ne yaa ngi Majmahun Al Huda bul jàpp ne mucc nga ci Baay yow lay waxat li waral lettre bi nag Baay ne lettre bi moo tax Baay na alayhi mimman yaddae intisaaba ila nag képp koo xam ne yaa ngi woote ne ci mën nga jokko daal xamal ne yow lettre bi yow laa ko defal kon nañ bàyyi xel ne Baay ñun lay waxat Baay ne lan lay wax isnayni laysa minni wala min at-tariqi fi shay'in majzubun lam yasluk wa salikun lam yujzab in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima wa inni sha'ni kama alimtum man arada an yakuna ma'i fi hali فليسلك طريقي في الأقوال والأفعال بامتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن والتعطش والتشوق إلى الوصول إلى مرضات الله ورسوله بين ñaari ni bokkuñ ci man te bokkuñ ci tariqa bi ci dara nag mooy koo xam ne majzub boo xam ne soobuhut nag mbir la mu laaj settantal maanaam koo xam ne dem nga bañ jës bu la te soobuhoo xam nga nit ki boo sooboo yoonu yàlla jël azkaaru tarbiya di ko zikar da ngay dem ba nekk majjub dañ lay xëcc nag yàlla yéegéele ca payam ba ca xadaratu tamsi wal xamaa boobu nga xam ne dara nekk fa lu dul yàlla ba nga seey ci yàlla nga xam ne yow da ngay toog naan maay yàlla am ya naan dof la ñii naan yéefër la fekk sa lépp yàlla la parce que comme suukar suñ sotti ci ndox bam seey la dégg nga wax bi bu boobaa nag majjub bu soobuhut majjub maanaam majjub bu soobuhut boo nekkee majjub ba pare nag wax dëgg yàlla nga xeri nga ñëw ñu ne wàcc na nga continuer rek fas yéene nuuraan ca majjub ga di lekk ka naan ci waxtu woo xam ne da nga war a woor di sàggane julli te inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan lu ñu wax rek nga sukkandiku ci yaay kenn ka fas yéene rek di def lu la neex bàyyi loolu mooy majjub boo xam ne yow boo sooboo ba yegg da ngay soobuwaat nag soobuwaat gi mooy lan mooy topp gi da nga koy rafetal topp yàlla gi maanaam sa cër da nga koy teg ci raddu sharia donte xam nañ ne maanaam soqal bi ci pay yàlla balaa aju dégg nga wax bi wasaalikun lam yuzam mooy aju soobu joo xam ne jës bu wuñ ko maanaam koo xam ne dafa soobu rek parce que normalement faydu boo ci sooboo rek incha allah da nga yegg ak jàmm maanaam boo sooboona da ngay def yitte pour yegg ci pay yàlla ba jeex ca moom kon nga gis ne boole ñaari mbir yeey mat waaye comme nu ko accam waxee ci ko borom zahir boo su xamulee baatin wala borom zahir su xamulee baatin zahir ba day niil waaw yooyu ngay dem ba ca wax ja dañ koy xeew ci xiili xaala dégg nga wax ja bu fekkee ñoom ñaar ñooñu ma tudd mooy koo xam ne soobu na moo ko xam ne jës bu nañ ko waaye soobu waatut di jaamu yàlla normal ak koo xam ne soobu na waaye fu su dina yegg buñ desee ci seen mbir ma ñi taxaw ci seen dox ba man dox maanaam dañ ne sayru ilallahi bu fekkee ne nit ki dañ la jës bu boo demee da ngay dox jëm ci yàlla boo demee bañ jës bu la yegg nga ci yàlla bu boobaa nag da ngay mën a dox ci yàlla nag feeru fillaahi parce que yàlla du jeex moo tax maarifatu billaahi la ñuy wax dégg nga wax bi buñ desee ci seen mbir ma taxaw ci seen dox bi kon da ngay gis ne nit ki boo doxul rek yaa ngi taxaw parce que temps bi dem te defoo ci leneen lu bokkut ak la nga daan def luy jëriñe mooy wane ne kon yow yaa ngi taxaw parce que dund baa ngi wàññeeku bàyyi ne sama mbir nag comme ni ngeen ko xamee ku bëgg a nekk ak man ànd ak man ci sama mbir na soobu tariqa bi ci wax yeeg jëf yi nag ci di jëfee ndigal yi di bàyyi tere yi ci zahir ak ci baatin ci nammu gi muy nammu ak mar lool mar gi muy mar ak sopp gi muy sopp ak yegg ci yàlla wala ci ngërmaane yàlla ak ci yenantam kon
Baay li mu bëgg a wax mooy man boo bëggee ànd ak man sa sharia da ngay fas yéene mu rafet parce que waxoon nañ ko yoon wala waxoon na ne wasaani ilaa nafsi dara la ura amilu ila ma laysa fi sharia jaida man yàlla ñoŋal na bakkan sama ba kenn du ma gis may def lu wuuteeg sharia bu sell bi Cheikh na Ahmad Tidiane waxam juree ji tamit bu ma defee dara ngeen xam peese leen ko ci sharia balaa sharia wala alquran ak sunna mooy peese leen ko sharia rek lu dëppoo jël leen ko lu dëppoowut ngeen bu leen ko jël bàyyi ne waaye nag koy ama man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min muxaalafati shariati almutahara alsharifa biqtihaamil mahrumati wa tarkil mamurati fa ashhadullah wa ashhadukum anni bariun minhu allahumma inni bariun ilayka mimma sana haulai falyaxzar alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim lala quran suratu nur wa tuubu ilallahi jamian ayyuha almuminuna alquran bi léegi suratu nur baa di wax mu ne waaye képp koo xam ne yaa ngi askanu ci ñin ba pare ngay toggoog lenn loo xam ne dëppoowut ak sharia bu sell bu laab bi ci xuus ci def yuñ xaraamali bàyyi yi nga xam ne moom lañ digale maa ngi seedaloo yàlla te maa ngi seedaloo ne man dañ naa ci kooku noonu yàlla nañ ci yàlla musal mu wax ne yow yàlla maa ngi lay seedal ne kooku man dañ naa ci maanaam man sama jaanu wàcc na ci lii gaay di def nii man sama yoon nekku ci maanaam boo ko defee yow sa mbiram bopp la waaye bul askanoo ci sa bopp ci bàyyi na indi ayab alquran yàlla ne ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalal yàlla nañ wëttandiku mbugal mu métti dana leen jot wala mbugal mu métti dana leen jot yaa ngi koy dégg wala fitna wala fitna nga déggee ci kon fal yaxzar na wëttandiku ñi nga xam ne nañ ko dem mooy yow boo moytuwut billaay toogal rek nangam waaye dalaa xupp rek yàlla daf la wax ne la boo defar attention ci moy gi nga koy moy da nga jot fitna wala mbugal mu màgg yàlla na ci yàlla musal bàyyi nag teg ci beneen aaya ba alquran mooy tuub leen yéen ñëpp jëm ci yàlla loolu nag moom mooy ayyuhal mu'minuun yéen ñi gëm yàlla tuub leen nit ki mën na gëm ba pare mooy nit ki mën na gëm ba pare jàdd yoon waaye yoon duñ ca nuuraan da ngay tuub tuub nag sartam yi leeroon na ca laxdari wa surutu tawbati an nadama ala ma fata wa niyatu alla yahuda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al saa wa an yatruka al maasiya fi saatiha kon tuub moom mooy réccu lu passé nga yéene ne dootoo dellu ca safaane ya nga daan def ta nga bàyyi mooy ca waxtu wa an la yahuda ila zanbin gi nag foofa la mbóot ma nekk maanaam dootoo dellu ci bàkkaar da nga yéene ne dootoo dellu ci bàkkaar waaye bu ma defee de yàlla dina ma jéggal rek waaye nga déggee ci ne tuub ti mënul ñàkk looloo tax ñun tariqa bi ñi si jàpp ñëpp war nañoo sant yàlla parce que bët bu set yow lum gàtt da nga jéggalu yàlla 230 fois te istighfar ya ca suba sa ya ca wirdo ngoon wa waaye tamit astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya ca wasifa wa kon yàlla boo ko jéggalee dana la jéggal ak ndaxanteef yëpp yu ma def ci jéggale kon nga xam ne tariqa bi deful ludul mooy usta bi sunnati wal furqaane gi deful ludul ñëw gën ñoo organiser ni ñu mën a toppee yàlla parce que bu fekkee ne yow sartal ne chaque jour da nga jéggalu yàlla mu leer la mënoo ñàkk mooy yàlla kon dalay leer ne chaque jour say bàkkaar booy tëdd ci lalal dara du ci des yàlla ñu yàlla boole ca ñooña bàyyi mu ne wa ma qultum min anna muridi wi'aun mumtali min asraril xadaraati dégg nga wax bi asalaasa fa ni'ma walakin ayna muridi minkum fa huwa a'wazu min kibriyatil ahmar indakum in kaana al amru kama wasaftum wa yushaku an arfa'a al izna an kulli muqaddamin yaqtaximu bi xadaratihi al muharramati wa lam yaqum bima wajaba alayhi fa in ajaza yuhaajiru ila llahi wa rasulihi wa ilayna wallahi ma awqafa sayru ulaika hatta raja'u ila ta'annusi bil hawadisi illa tuuli ahdihim bina faman hadara maana fi kasirin min al awqati yansa taama shahawati baay radiyallahu anhu di wax ne li ma leen wax nag bu fekkee ni ngeen wax ne sama taalibe dafay fees dell ak i mbóoti yàlla
yi ñett bàyyi mi ne loolu lu baax la waaye kan mooy sama taalibe ci yéen yëggalu bàyyi ne moom moo gën a jëfe kibriyatul ahmad mi ngi mel ni ñu ne moo gën a jëfe bépp xeetu wurusu ngalam ak lu mu foor ci yéen bu fekkee ne mbir mi comme na ngeen wax noonu la mel bàyyi sax mu ne dem nañ sax danañ maanaam dañuy changer sax dañuy xalaat sax bépp muqaddam boo xam ne yaa ngi toog ñiy def yu xaraam yi ci sa kanam te yow taxawoo ci lu war bàyyi mi ne seen digal sax maanaam dañ la rekki wala dañ nangu sax ijaaze biñ la joxoon ndigal liñ la joxoon nga mën a di tarbiyee nit ñi yow bu fekkee ne dañuy def lu xaraam ci sa kanam te mënoo taxaw ba loolu dañ yow su war nañ yow dañoo war a nangu ndigal li ci yow parce que nit ki da ngay mat liñ lay doyee da nga koo war a mat su fekkee lottu nga ci loolu bàyyi mu ne yuhaajir ilallah wa rasuli wa ilayna su fekkee ne nit ñi ne mënoo leen dara ay taalibe la ña ngay def la leen neex yow gàddaayal jëm ci yàlla ak yonent bi ak ñiñ mooy dellul ci ñi la teg ci yoon bàyyi na nag li taxawal sayrub nit ñi mooy te loolu mu ngi koy gëñ mooy di wéttalikoo rek li ñuy wax alaqaatil ilaahiya boo baxee alaqaatil ilaahiya dem ci alaqaatil ilaahiya rek loolu ngay dal maanaam yenn xew-xew yi xew ci àdduna ak mboosoor yooyu nga xam ne moom la nit ñi di nekk nga xam ne jamono ji sa mucc see gën a jafe parce que sa téléphone bi rek da nga ci ne fekk yaa ngi ci leneen wala yaa ngi feneen yaa ngi teew ci jëmm waaye ci xel ak ci lépp yaa nga aju feneen kon bàyyi mu ne loolu lépp lu koy waral mooy mbir yooyu noonu ñiy togg wante wala ñiy nekkat waaye tamit gëj gi ñuy gëj ci moom nga déggee ci ne nit ki dafa waru di gëj ci sëriñam te nag nit ki bu jeexee ci sëriñam lu jëfe mu gëj ci moom la ma leeral ko mooy bu fekkee ne yow wax nañ la ne booy wurda wala booy wadifa wala booy zikra ajuma wastaxdiranna cheikhakal murabbi kazaka cheikhahu biduni raybi yow bu fekkee bàyyi wax na la ci rul adab ne sa sëriñ booy looy def na nga jàpp ne mu ngi teew sa kanam kay kooku maanaam même ci zahir soo fa géjee ci baatin wax dëgg yàlla chaque jour yaa ngi root ci ay mbootam waaye tamit nga déggee ci ne nit warut di gëj ci sëriñam kon nañu ziyaare ji suñ sëriñ ci zahir tamit waaye loolu leeral ak loonu kon bàyyi mu ne loolu li koy def mooy gëj gi ñuy gëj ci moom moo tax mu ne fa man xadara maana fi kasir min al awqaati yan sa taama shawaati bu fekkee da ngay ànd ak ñin ci lu bëri ci xadara yi da ngay saf yàlla mbir mi day saf yàlla ba yow bàyyi mu ne ñami bànneex yi da nga koy fàtte moo tax mu ne fa inna huna shubbanan sigaaran qad nasu taama shahawaati xatta inna minhum man yansa zawjatahu wala yatiha illa bil izni wal ikrahi hakaza talamizati wal xayru la allahu akbar bàyyi mu ne am na fii ay ndaw yoo xam ne fàtte nañ sax bànneexu waaw parce que dañuy bànneexu ci yàlla moo tax dañoo yàlla rek lañ bëgg am na sax ci ñoom ñoo xam ne dañoo fàtte seen jabar yi duñ ñëw ci seen jabar yi dikkal seen jabar yi lu dul demal ci ndigal wala ñu forcé leen ne fokk ñu dem ndax bañ ñu lor jigéen ñi baa mi ne sama yelef nag sama taalibi nii lay mel sama topp nii lay mel ku askanoo ci man nii ngay mel ku melut nii fa laa bokkoo ci man yàlla ñu yàlla boole ci toppam baay waaye lii ak jàjj la nañ xoolaat suñu bopp fala budda min arrujui ila llahi bi tawba wal imtisaali wal ijtinaabi wa zuhdi wal warai wa taallumi bàyyi mu ne fokk si rek dellu ci yàlla dana am waaw kay bu fekkee naral nañ suñ bopp jàmm te bëgg nañoo mucc kat ak texe ak continuer di naan ci mbootam Cheikh Ibrahima te delaano dellu ci yàlla ala kulli haal da nga koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jéggalu yàlla chaque jour te moom yàlla waxoon na ko ne innaa fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min danbika wa maa ta'akhkhara koo xam ne jéggal nañ ko bàkkaaram yëpp muy Muhammad ibn Abdillah te daf daan sallallahu alayhi wa sallam te daf daan jéggalu yàlla chaque jour xataa ñun ñi nga xam ne ñun garanti wu ñun jéggal waaye sax garanti nañu ko kon nañ am njort bu rafet tey ñaan yàlla bokk ci toppam Cheikh naam te topp ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu qaala taala li walil awliya mooy yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul rabbi zidni ilman maanaam xam-xam du doy yow waxal ne yow yàlla ma doon xam ne fa allazi yaliqu bil muridi allah yaqfa sayruhu hatta iza lahiqa bi
wa ashakala ala xaalihi yarxal ila cheikhin ala mini maqaman ndaw lu jëfe bàyyi mu ne koo xam ne yow taalibe nga koo xam ne da ngay jéem a oyoo taalibe wala ngay woote woone taalibe nga bu sa seyru dagg mukk xataa sax boo demee ba ci moom ba gis na yow moom attanatu la te ku ne xam ne ne loolu mënta nekk demal ci sëriñ bu ko gën a kawe moom baay waalamu rahimakumullah anna kasiran min almudiina sadda annaas an sabilillah bi adami al istiqamati wa man intasaba ila allahi wa saara yasuddu an sabilihi faqad baraza allah bilmuharaba wa saara fi xayzi ahli l inkaari l asqiya li kawnihi sababan li dalik damay profité na bañ sama téléphone bi fay dafa vidd bàyyi mu ne képp koo xam ne yaa ngi askanu ci yàlla kon bàyyi dafa njëkk a wax ne na ngeen xam ne bëri na ñoo xam ne dañuy woote ci walis yoonu yàlla wi ci ñàkk ak njub loolu dafa bëri baa mi ne képp koy askanoo ci yàlla nag di woote walis yoonu yàlla wala ngay jëmee nit ñi ci réer yow liwaatoo wante nga ak yàlla yow dékk nga yàlla combat sampal nga ndënd yàlla ci waxin bi ci ab guerre sampal nga ndënd yàlla ne ko diggante nga ak yàlla guerre ndaw ko am fit kon da ngay mujj ñi boole la ci giir ak way weddi yi ak ñu texe xadi ñi ngir nekk gi nga nekk sabab ci loola maanaam nekk gi nga nekk di xiir nit ñi jëmee leen ci mooy yàlla wala budda lakum min al xuduri maana fi kasirin baa ngi koy baamtu rek kon ñun nañ xam ci bopp ñu xam ne dañoo war di teew wala budda lakum min al xuduri maana fi kasirin min al awqaati li taquzu anna aadaaba suluki aadaaba mooy mafoon bi boo déggee wax bi bàyyi mi ne mënta ñàkk ngeen di teew ànd ak ñun ci lu bëri ci wax ji pour ngeen mën a jël teggi yi ni soobu nit ki daanaka ci soobu sax la dëkk kama axastum xaqaayiqal jazbi comme nu ngeen jëlee woon azkaaru tarbiya wala xaqaayiqal jazbi xaqiqaay jazbi fa man faala dalika faqad faada fawzan aziman boo defee loolu di teew ci bàyyi muy wax ngay dégg waaye kon ku kanam gi boo jàkkaarloo ak moom sax léegi nag buñ waxee loolu bàyyi moom mooy sëriñ bi kon dégg nga loolu maanaam sëriñ bu nekk bàyyi lay représenté parce que ñoom dañoo jokk ci kooko jokk mu jokk ba jokk ci Cheikh Tidiane mu jokk ci sallallahu alayhi wa sallam mu jokk ci yàlla dégg nga wax bi wala budda lakum min taxyiril manakiri allati taqaw fi l ixwaani bil yaddi wa lisaani wal qalbi kama fi l xadis allahu akbar bàyyi ne fokk si rek ngeen jéem a soppi yu bon yuñ sib yi nga xam ne mu ngi nekk ci ñenn ci mbokk yi ngeen jéem koo soppi ci seeni loxo bu ngeen ko mënee bu ngeen ko mënul ngeen soppi ko seen làmmiñ bu ngeen ko mënul ngeen soppi ko seen xol comme nu mu waree ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na bu fekkee ne bu kenn ci yéen gisee loo xam ne bu luñ bañ la wala luñ sib la wala lu dëppook ta sharia la wala lu ñaaw la na ko soppi ci loxoom bu ko mënut mu soppi ko ci làmmiñam wax ko bañ xam na naqadi na ko wala mu wax ci la man su ko mënut mu soppi ko ci xolam bàyyi ne wa dalika ad'aful iman Yonent bi ne wa dalika ad'aful iman loolu nag mooy gënal caalootu ci ngëm wala budda liman yuridu l intifaa bi xafdi ma yasduru minna min al wasaya nazman wa nasran bàyyi mi ne nag fokk si nag koo xam ne da ngaa bëgg a jëriñu moom wallahi lii ñuy bind ñin ñi koy waxe moo xam dañ koo way moo xam dañ koo wisar comme Jawaahir Rasaa'il bi lettre yi ci ñëw loolu moom fokk si nga jéem koo mokkal nag xëy na ala zahril qalbi di yomb waaye nga jéem koo dugal ci sa bopp ba maanaa yi lépp lu bàyyi digle nga xam ko lim tere nga xam ko boo xamee lim digle xam lim tere nag nga jéem a bàyyi yi nga xam ne moom la tere tey def yi mu digle wa hazihi l barawa xifzuha waajibun li kulli muridin wa kullu man waqafa alayha falyan suqaha wa yulazimuha wa yaqra'uha kulla yawmin wa aqimu salata wa atu zakata wa sumu ramadan wa hajjul bayt man istata ilayhi sabilan bàyyi mu ni mbind mi nag lettre bii ñii dafa war ci képp koo xam ne taalibe nga ak képp koo xam ne gis nga ko jot nga ci nga copier ko maanaam lettre bi dañ ko war a am mooy lettre 3 bi nga saxoo nag di ko jàng bépp bés wala nga di ko déglu ko naa ngay ñi taxawal julli yi joxe azaka yi or weeru koor xaj néegam yàlla ba ci ko man benn yoon baa mi ne wa tasaddaqu bil maali li wajhillahi taala nañu saraxe alal te yàlla rek tax fi hadisi muslim an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam atahuru satra liman naam laap mooy génn wàllu gëm yàlla mën nañ ko wax walhamdulillah tam loolu misaan sant yàlla dafay feesal balaa si kon nañu sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin
wa subhanallahi walhamdulillahi tamla aani aw tamla subhanallah walhamdulillah bu fekkee ne da nga ko def mu ne ñoom ñaar dañuy feesal wala dafay feesal ma bayna samawati wal ardi wa salaati mu ne dañuy feesal diggante lu toll ni diggante asamaan ak suuf kanaa ci ay xiw mu ne wa salaatu nuurun wa sawru diyaa'un salaat julli leer la muñ tamit leer la parce que daanaka dañuy wax ku muñ boo muñee nag la taxoon ngay muñ ci lu metti nga mu dem ba dañ nga génne ci lëndam googu ci coono ya nga doon muñ parce que muñ lu metti la waaye wa bashiri saabirina la yàlla wax bégalal way muñ kat yi léegi nag way muñ yooyu buñ génnee wee ci naqar wa taxoon ñi muñ dañu dugg ci bànneex woo xam ne daf leen fàttaloo naqar wa muy leer gi wal quraan xujjatun laka aw alayka alquran nag layla ñeel la wala layla wuy dal ci sa kaw waaw layla ñeel la ku ne xam na ko mooy alquran ëllëg mën na laa ramu bis penci parce que da nga ko den jàng waaye layla ci sa kaw tamit mën naa ñëw di ca iza jaakal munaafiqun yaquluna fi alsinatihim maa laysa fi qulubihim bëri na koy jàng alquran yàlla alquran moo ngi koy rëbbu parce que da ngay jàng alquran mu lay di lay tere ay mbir te yëf yam lay tere jamono ba ngay jàng alquran yaa ngi ca yàlla nañ ci yàlla musal kullu naas yaxudu fa baayi'u nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha kenn ku nekk ci nit ñi dafay xëy rek di jaay boppam soit da ngay goreel sa bakkan rek wala nga wayadiloo ko te xaadil ko wa qaala allahu taala wa huwa asdaqul qaa'ilin yàlla wax na te moom moo gën a dëgg ci aji wax inna laa ya'muru bil adli wal ihsaani wa iitaa'i zil qurbaa wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi yàlla mu ngi digle ci maando ak rafetal ak jox borom jege ñaale waaye tamit ak moytu lépp lu bon ci ñaawteef ak luñ sib dégg nga wax bi suratul naxli bàyyi ne fal waylu kullal wayl liman am kanahu falahu saadatun daareeni wala dama jël fal waylu kullal waylu liman laa yalqaa xukmallaahi wa rasulihi bil qabuli taam mi ne toroxtaane gépp toroxtaane ñeel ne képp koo xam ne yaa ngi dajeeg atteb yàlla te yaa ngi dajeeg atteb yàlla ak yonentam ci nangu gu mat te du wut ne maanaam da nga nangu atteb yàlla ak yonentam lakin waaye man balaxa kitaabana ku jot man balaxahu ku jot na ko kitaabuna sin min ne bi faa'il la wa taaba mu tuub wa tadaraka mu dabaatal ma am kanahu la ko jàppandi la yomb maanaam ittaqullaha mastata'tum ittaqullaha haqqa tuqaatihi yombul ragal yàlla dëgg-dëgg ragal waaye ragal yàlla kem sa kàttan loolu mën a nekk la fa loolu ñaan la ko saadatu daarayni afallahu amma salafa yàlla dafay baal la jiitu woon te noonu lay demee wan lam yanzajir koo xam ne nag jàjjuhoo yow gis nga mbind mi liir nañ ko dégg nga lettre bi jàng nañ ko firi nañ la maanaam xam nga ko waaye nga dëgër bopp rek lànk ne yi ay caaxaan la ashhadu laa maa ngi seeduloo yàlla man baay washhadu na ngeen seede yéen ñi fekkee te dégg leetar bi anni naka man bari'un minhu dañ naa ci moom wala abrahu minhu illa ba'da baraatillahi wa rasuli duma dañ ci moom lu dul gannaaw bu yàlla dañee ci moom ak yonentam kon ku yàlla parce que erreur la di koo xam ne yàlla dañ na ci yow ak yonentam kan mooy ñëw naan doo dañ ci moom parce que boo bàyyi bu dañut ci yow moom yàlla lay déclaré gal te loolu lu ko def dégg nga wax bi waaleykum bil iksaari min salaatul faatihi li ma bëri lu ngeen jàng salaatu faatihi yàlla bàyyi ña si radiyallaahu anhu wax na ci ba sonn waaleykum bi katmil asraari qawlan wa fi'lan nëbbu jëf yi daal nëbbu mbóodi ci wax ak ci jëf loolu lu baax la bàyyi mu ngi ñu koy digal wa daw ankum tajaahuru bi kalaami ahlil xaqaa'iqi wa daxaw na ngeen baaxan kom ci yéen ak tajaahur di biral bi kalaami ahli taxaqaaqi mbiri xaqiqa rek nga fas yéene mbiri baatin yow nga ne daf ngay def fang ci mbéj ci penc mi rek fekk waxoo xaqiqa ci digg nit ñi rek yow doo kontaan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne abatul ilmi an-nisyan wa idaatu an tuhaddisa bi min gayri ahlihi gàkku gaa xam-xam mooy fàtte sànq xam-xam nag moo ngay waxtaanee xam-xam ci ñoo xam ne duñu ñoon xam-xam loolu lañ ci déggee mooy xaqiqa dafa mel ni ñu néew ko am bàyyi ci lettre yi ñëw dañ ko gis muy wane ne moom te caaxaan waxloowu ko woon ci mbiri xaqiqa yi wasluku na ngeen suuba siraatam mustaqim yoonu njub wa tilka shahawaati taaxuutu ta'budunaha ba'da da'wati li imaani wa qaala taala mooy wa tilka shahawaati yooyu bànneex taaxuuti
wa tilka shahawatu taaxuuti ta'budunaha ba'da da'wal imani wa qala ta'ala bàyyi mu ne kon dañuy soobu yoonu siraatul mustaqim ñi bàyyi wooteb saytaane parce que wooteb saytaane bi nga xam ne ñi ngi koy jaamu gannaaw boo xamee ne nii jot nañ wooteb ngëm bi comme ni ko yàlla waxee ci alquran fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim maanaam dañuy bàyyi yoonu seytaane jàpp yoonu yàlla yàlla mu ne fa man yakfur bi taax ku weddi seytaane wa yu'min billahi nga gëm yàlla faqad istamsaka yow jàpp nga bil urwatil wusqa ci buumu gu dëgër gi lan fisaama laha du fiñ ceeku du dagg wallahu samiun alim yàlla mooy aji dégg ji waaye moom mooy aji xam ji wante yaa Ahmad Thiam yow Ahmad Thiam yéen waa Njaayeen yaa Ahmad Thiam balligh hadha alkitaba ila kulli man yantasibu lana képp koy askanoo si ñun fexel ba mu jot ci mbind mi fa arsil yónnil ila kulli kabirin ci bépp mag nag fii maxalli ci place bu mu mën a doon fi maxallin ma nusxatan benn copie mu ni ci moom li yaqra'uhu pour mu jàng ko liman maahu pour ñu ànd ak moom dégg ko mu jàng ko wala man xawlahu ak ñu ko wër wa arju minallahi maa ngi yaakaar ci yàlla an tatalaqaahu ngeen dajeeg mbind mi minkum ci yéen quluban qulubu saafiya xol an tatalaqaahu mu dajeeg moom mbind mi minkum ci yéen qulubum saafiya ay xol yu sell wa azanun waa'iya ak nopp yoo xam ne noppi dégg bu ñu waxee ne nopp yoo xam ne du ne guy moo ci daaje wala yàlla yahdina yàlla na ñuy jubal te moo ñuy jubal wa yahdikum yàlla na leen jubal wasalaam wa kataba Ibrahima El Hadj Abdullahi Tidiane ba Madina Kawlax rasahallah min kulli basin yàlla na yàlla te fegal ko wépp waay amin am alfa salasimi'a 940 hijriya atam junne ak fanweer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay ga salaamaaleykum wa rahmatullah